voilà mbokk yi gis ngeen dugg si Sokh bu Ngoundiane moo nekk noonu yëkkati na loxo yi Sokh bu Ngoundiane moo nekk nii dugg si bu doy waar mbokk yi doy na waar mbokk yi li doy na waar voilà comme ni nga wax rek mbokk yi Sokh bu Ngoundiane champion ba ngoog gis ngeen ko mu ngi doog a dugg si nii nak ngeen waajal champion dañ koy daan barki Seydina dañ koy daan après combat bi nga ñëwaat ma wax la dañ koy daan billahi wallahi dañ koy daan yaa wax li de dañ koy daan barki Seydina Mohamed pare ngeen bu baax a baax waay dañoo pare fépp bon dañoo pare fépp lépp barki Seydina Mohamed daan nañ ko yàgg na dégg ngeen gars yi àndal Sokh seen baay ñëw na kii mooy seen baay seen baay ñëw na seen baay ñëw tey mooy 6 tey lañ koy door 6 ñoom seen waa gox damay wax de tey lañ leen di samay wax de lu leer la leen di wax mbokk yi dégg ngeen loolu Sokh a ngoog ñoom xam nañ bu baax seen papa ñëw na Sokh a ngoog Sokh bu Ngoundiane mu ngoog det dugg si bu doy waar mbokk yi tey ngeen gis lamb bu doy waar gaay yi nee nañ pare nañ mbokk yi mbokk yi li doy na waar mbokk yi li doy na waar mbokk yi fii lay xewee tey ci Ngoundiane journée Mbousnakh production stade municipal bu Ngoundiane diggante Sokh ak Fodé Sarr mbokk yi lu doy waar mbokk yi Fodé Sarr dugg na Fodé Sarr dugg na Gora Sock moo taxaw ni ki dugagul waaw mbokk yi tey ngeen gis lu doy waar fi ci Ngoundiane luñ doon caw ay weer di ko caw ay fan tey lu waay joon jaay tey mu lamb di nuyu sama doomu ndey Batulo phénomène anamu gisaguma ko di nuyu Ablaye Pouy Mbousnakh TV anamu gisaguma ko ay sama ñaari doomu ndey waaw gis ngeen comme niñ ko waxee rek jërëjëf waaw xaaral mbokk yi li doy na waar mbokk yi fii lay xewee tey ci Ngoundiane journée Mbousnakh production stade municipal bu Ngoundiane diggante Sokh ak Fodé Sarr mbokk yi lu doy waar mbokk yi Fodé Sarr dugg na Fodé Sarr dugg na Gora Sock moo taxaw ni waaw mbokk yi tey ngeen gis lu doy waar fi ci Ngoundiane luñ doon caw ay weer di ko caw ay fan tey lu waay joon jaay tey mu lamb di nuyu sama doomu ndey Batulo phénomène anamu gisaguma ko di nuyu Ablaye Pouy Mbousnakh TV
anamu gisaguma ko ay sama ñaari doomu ndey waaw gis ngeen comme ni ñu ko waxee rek voilà ba tey rek journée Mbousnakh production kii dugg si nii mooy Cuk mu naaw moo war a bëre ak fils de Sorso Bous mu ngi ànd ak noonu ngeen gis ak Mayekor Sarr moo ko indi Cuk mu naaw ndeysaan door na Cuk mu naaw ak rok mbalax bi waaw Cuk mu naaw kooku mooy Cuk mu naaw Sokh bu Ngoundiane ngeen jàkkaarloo ni waaw Sokh ngeen gis noonu rek Sokh bu Ngoundiane war a bëre ak Fodé Sarr fii ci stade municipal bu Ngoundiane ma ngay wax ak adversaire am ba tey rek mbokk yi ñu ngi fii Mbousnakh wala Ngoundiane stade municipal bu Ngoundiane ci journée Mbousnakh production diggante Sokh bu Ngoundiane ak Gora ak Fodé Sarr voilà Sokh bu Ngoundiane ngeen gis ci diggu géew gi ànd ak ay mbokam ak cumikaayam te yi ngeen am fii ak ñeenti combat yu doy waar mbokk yi ñeenti combat yu doy waar mbokk yi